aja ndeysaan l'entrée des poids légers aja meke ndeysaan Gesiyama Niodior sipa ojan ndeysaan poids léger ka awa sipa xacana Gesiyama sipa ojan Yongo sumbete jala ndera ndeysaan nam Birama sipa ojan la série de Sadio ndeysaan raw gadu ka wasi ba xajande Bébé Dacia sipa ojande Bébé Dacia asipa ojande Bébé Dacia asipa ojande c'est l'entrée de Bébé Dacia ndeysaan Gesiyama bu Niodior sipa ojan Kili Mbaye bu Sumloga sipa ojan aja ndeysaan we andoona yee ten refu Sam bu Niodior ndeysaan a Niodior a xasi bida de aja bege a wa Niodior fop to siyaare a den waaw ne Sakop Junior a sipa ojan wala Jackson ndeysaan poids léger wala raw gadu ka wasi bidan Bébé Dacia ndeysaan i leya nuun Ndig Mama sibida o jande l'entrée de Ndig Mama
Tapha Série de Ndangaan Sambu Sambu le TV l'entrée de Ndik Mama Asiba Oujat l'entrée de Raw Gadu si Aker Farba jëlal ma Ndik Mama yaa Ndangaan Sambu waaw aca leyaama nuun Raw Gadu keke wa kero yob de